rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi nga xam ni ñooy seetaan seen rajo télévision Asfiyahi mi ngi dellu si waat ak yéen ci seen bind Darsul Yawmi waxoon na la nag ni ñuy wazifa léegi nag tey mi ngi wax ak yow ngant yi nga xam ni yooyu bu la dabee tey Moussa yii bu la dabee doo dem si wazifa mbooloo ma ñu xool nag yan la yii moom bu la dabee ndax dañ ni booy def wazifa gi nga dem dafay ji ko si mbooloo ma moo gën tey nag bu la yii dabee dootoo dem si mbooloo ma mu mel ni dañ ne ko yan la mu ni juróom-ñeent la juróom-ñeent yi bu la si dal Moussa doo dem si mbooloo ma man ngaa toog fii bi si njëkk mu ni ki feebar du dem si mbooloo ma wazifa ji kon am na ngànt ki nga xam ne tamit dafa yor ku feebar Moussa tey feebaroo mais yow yaa yor ku feebar kooku tamit am na ngànt goo xam ni du dem si wazifa ga keneen ki bokk na si ki nga xam ne ñu baal ñu si kàddu gi ki ñuy wax gaana kooku tamit bu ko amee ndax lan la ñuy bañ mu dem fële mu nekk luy wàllaate mu wàllee ko keneen mu jur nekk loo xam ni day nekk saafara bu jur jàngoro kon Moussa ki nga xam ni dafa am gaana kooku am na ngànt du dem si mbooloo ma wazifa ji Moussa beneen bi ba tey boo xëyee taw bu tar am taw bi metti lool taw boobu tënk na la ba mënoo dem boobu tamit ngànt la doo dem si jumaa ja wala ngay dem si mbooloo ma ngay def fi sa wazifa beneen bi tamit ñu koy wax waame bu bari ñun lu ëpp si ñun baatu mbënd lañ koy tuddee mbënd mu bari bu amee ba amuloo ba am ngànt ñëw loolu tamit ngànt lay doon si ki nga xam ni moom moo war a dem wazifa ji si fa nga xam ni fa la ñuy daje pour wazifa foofu beneen bi Moussa bokk na si ki nga xam ni du mën a dem si mbooloo ma dafa ragal si bakkanam ki nga xam ne tey wóoluwul bakkanam am na loo xam ne mën na ko see gaar kooku tariixa bi may na ko ngànt la du dem foofu si mbooloo ma pour mu mën a joxe wazifaam ki nga xam ne tamit ba léegi dafa ragal alalam mooy bu demee alalam mën naa sànku wala alalam mën naa yàqu kooku ba léegi moom it ngànt la gu ko dab du dem si mbooloo ma di wazifa ji kii nag dafa ragal ndax dama jàppante tey ak Moussa mu leer ni la boo génnee mën na laa duma wala ñu agressé la yooyu tamit bu attaqué dab la dañ lay mayaat ba léegi mu nekk ngànt loo xam ni dafa dal ci sa kaw bu boobaa dootoo mën a dem si mbooloo ma di wazifa ji nee na yii nag ay ngànt la yoo xam ni dañ koy nangul ki nga xam ni attaqué na ko ba dal si kawam léegi nag yan lañ dul nangu am na yoo xam ne kenn du la ko nangul ndax du doon ngànt comme tey da ngaa ñëw da ngaa tayal moo la tey dem wazifa ji loolu du ngànt kii tamit concentré wu si télé bi topp programme mu télé bi moom moo ko tënk ba demul wazifa ji si mbooloo ma boobu tamit du ngànt beneen bi mooy yaa ngi def connexion yow ak say xarit moo xam sa téléphone nga yor moo xam da ngeen koy waxtaanee moo xam yooyu tamit nekkul ngànt boo xam ni bu ñuy maye la beneen bi bokk na si lu si mel ni internet tey ñu xool nag fii nu toll si sunu wazifa ni ñu koy defee da nga koy bëgg a def si sa biir kër si sa biir néeg bëgg topp information bi si télé bi bëgg topp information bi si sa téléphone léegi téléphone bi dafay dem ba fay nuyoo gi sax dootuñu ko mën a def comme ni ñu ko war a defee te bu dee da nga yor sa kurus Moussa ngay werd bu ma la waxee asalaamaaleykum Moussa da nga ma wax waaleykum salaam ndax da nga may fay ñun nag da nga may nuyu ma ne la uhum te fay nuyoo farata la kon bu ma la nuyoo da nga maa war a fay beneen bi bokk na si Facebook warulaa tee nga bañ a mën a wazifa bokk du si ngànt kon ngànt yi nga xam ne dafa la ko jox bokk si beneen bi tamit WhatsApp bokkul si ngànt yi nga xam ni dafa lay tee wazifa beneen bi tamit mu ni ba léegi Twitter boo si nekkee nekkul ngànt boo xam ni bu lay téye la ba doo wazifa beneen bi tamit nee na Instagram yii nga xam ne ay xeet la boo si nekkee tamit teewul mu nekkul ngànt boo xam ni dafa lay tere wazifa nee na ak yu mel ni yii te tudd leen beneen bi tamit nee na ngay déglu distance bu gàtt su ñoo xam ne tamit dañoo nekk di waxtaan si benn temps boo xam ne fa la ñu nekk samp seen waxtaan nga nekk fa di leen déglu ba bañ a dem wazifa ji loolu tamit bokkul si ngànt yi nga xam ni dañ la koy baal
kon ngant yi mu la wax ni moom la lay baal mooy ngant yi mu la njëkk a limal mooy juróom-ñeent yi kon loolu moom moo doon sa deuxième bind si sa numéro Darsul Yawmi si ngant yi nga xam ni bu dalee si kaw nit ki du mën a dem wazifa ji si mbooloo ma moo xam mbooloo ma la moo xam jumaa ja la foofu mu koy defee rek boobu dootu fa mën a demati wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu